Pape Alignon mu ñu rawalé ci l'hôpital ndax wir gui yaram bu jéggi dayo lool mom nak nga dal dinañ ko yobbu ci hôpital principal bu Dakar gannaaw bañu ko dello waté ci kasop rebeus mom journaliste taskatu ka xibar bobé nak dafa tambali waton benen upa greve de la faim ngir rek woné akum ñak andam ci bobu lepp japp ñuko jappat ba tax nak ba wër gi yaram ba mujjé djégi dayo ñu rek dal di fop yobbu ci hôpital principal bu Dakar fatali né mom Pape Alignon ñi ngi ko rek dal di jappon ci ndjel ben ci li nga xamanteni mom modi ay documents yu mu don rek addu tax ñu topé won ko diffusion fausse nouvelle ak recel document administratif ci jamono ba nga xamanteni dañu waron tewlu ki di Adji Sarr Ousmane Sonko soxal ciowal biol bu dox senu pa digënté ñu jappon ko mu def lu mat wër ci kassoba waccu ko nak ak li nga xamanteni mom modi ak contrôle judiciaire ay fan ñaar ba ñett rek ñu dal di koy jappat né nak dafa rek ñak chamontek la nga xamanteni mom lañu ko teurelaloon ngir ñu waccu ko mu genn kassoba gannaaw bobu lepp jappat nak bu ñeuk ñu ko yobbu won ci prison bu Sebi Khotane bi lepp yon nak ñu yobbu won ko ci rebeus mom momé japp ni loli jaari wut yon ndax nak akup singali la rek bu ñu tek ci ndondam tax nak ba mu tambali won akup xifal baña lek baña nan ci ñeul ben sax manam bañu ko jappé mu jëk defon li nu mel bi lepp yon nak dafa melni ni dafa gëna jéggi dayo ndax nak hôpital principal lañu ko daldi yobbu xaarandi ana fan lay muju ndax bu je joggé dinañu ko wacc am date am yoon dina rek daldi amal akup atté ci lañ koy topé di diffusion de fausse nouvelle manam wasare xibar yu wérul ak itam recel de document administratif manam feuseli xibar yi ya nga xamanteni ñay yëngu ci walu payoon wala takade di ñom ñoo am sañ sañ ba jital publication Dakar Matin bobé nak jamono ji mu nga ci lalu hôpital.